Hamlet TV mbokk mi abonneel te bës notification bi ngir mën a jot vidéo saa su nekk te bul fàtte like. mbokk mi maa ngi lay nettali ci sabu yéeme te bëri ay jàngat lool. dafa am benn bés Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moom ak Abdullah ibnu Mas'ud ñuy doxante ci guddi ca Medina jamono yi nga xam ne Seydina Omar moo nekkoon amirul mu'minin. ba ñuy dox lu yàgg ñu seen ab taal wuy tàkk benn waay toog fa di wëy ba baat bi xaw a yëkkatiku lool. Seydina Omar waaxantu dem di xool waa ji ak lu waral taal bi. ba Seydina Omar ibnul Xattaab yeggee jaarul sax ci bunt bi ndax yàkkamti dafay jéggi kër gi rek dugg. ba mu duggee mu fekk benn waa ji toog tiim ay sàngaraam di naan tey wëy ay wëyam. Seydina Omar ne ko taskare ñeel na la, dara gënul yées lu ma gis tey màggat boo xam ne amut lu la dese lu dul dee nga toog fi di naan sàngara ak a wëy. ba mu waxee loolu ba noppi màggat bi ne ko dëgg la may naa yàlla benn yoon de waaye yow may nga yàlla ñetti yoon. Seydina Omar ne ko ci lan? mu ne ko yàlla moo ne wala tajassasu, bu leen di luññutu nga ma ba xam ci li ma nekk. beneen biir yàlla nee na wa'tul buyuuta min abwaabiha, boo leen di dikkee ci kër yi wala ci néeg yi na ngeen jaare ci buntu yi. yow jaaroo ci buntu yi da ngaa jéggi sama kër gi dugg. beneen bi nee na yàlla nee na yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan ghayra buyuutikum hattaa tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, bu leen dugg benn kër bu dul seen kër lu dul da ngeen am ndigal ca waa kër ga te boo leen yeggee na ngeen nuyoo. Seydina Omar ne ko ndax su ma la jéggalee di nga ma jéggal te di nga nekk ci lu baax? mu ne ko waaw. Seydina Omar wan ko ginnaaw dem. ñi toog ba ab biir ay jamono waa ji mbir mi jàpp ko lool. bés mu ñëw ci Seydina Omar ci jotaay Seydina Omar mu toog. Seydina Omar séen ko ba ko Seydina Omar séenee ne ko jegesil mu jegesi. Seydina Omar ne ko sëggal mu sëgg. Seydina Omar ne ko maa ngi giñ ci ki nga xam ne moo yónni yonent bi ci dëgg muy yàlla, keroog ba ma la gisee ak li ma la gisee ak ni ma la fekkee maa ngi giñ ci yàlla ne nettaliwu ma ko kenn, ba ci Abdullah ibn Mas'ud mi ma àndaloon sax nettaliwu ma ko. waa ji ne ko man tamit de maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne moo yónni yonent bi ci dëgg, keroog ba nga ma bettee ak ni nga ma fekkee noonu bis boobu laa bàyyi naan sàngara, boobu laa bàyyi def lu bon ba suñ jonn yàlla tey. rek Seydina Omar daal di kàbbar ci kaw di sant yàlla, di ko kañ, di ko màggal. ñëpp yéemu xamuñu lu waral Seydina Omar doon def loolu. mbokk mi lii la nga siy jàngee mooy ab njiit du rëy, foo déggee dëgg na nga ko nangu, waaye it kuy nekk ci lu bon ba bés ab waar dikkal la na nga daytalu ci lu bon loolu dellu ci ginnaaw. mbokk yi saxaaba yi ñu dëggu lañu woon, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def ci ñoom. ngal lañu nit nañ fexeen dëggu te googu nekk ci ñun. dinaa dëkk yow ci beneen xissa ak beneen saxaaba.